mooy Siteu combat moog Balla Gaye li ca nar a xew moo garaw. lan moo ca nar a xew sëñ Ibrahima. waaw bëre ba pare naan lan moo xew fan laa nekk nii. nga ni Siteu doomu Janwaa gi dana bëre Balla Gaye numéro 2 ba pare lan moo xew. man lépp lu may wax damay bëgg nga téyewaat vidéo bi di nga fi ñëwaat Siteu dina bëre Balla Gaye ba pare naan lan moo xew ba Siteu est-ce que duñ ko dóor mu daanu. laa ilaha illallah. waaw dinañ ko dóor maanaam daa xam nga ne Tapha Tine moo koy tane ci Balla Gaye Tapha Tine koy gën a rafet jël. nga ni sëñ Ibrahima. Tapha Tine mooy gën a. Siteu Tapha Tine mooy gën a rafet la jël. waaw. ci diggante moog Balla Gaye. moo koy gën a rafet la jël foofu parce que Siteu fii may wax ak yow nii ñoom dañ koo jékko ba pare dóor ko jël. nga ni fii bu fekkoon ni làmb ji suba la Balla Gaye 2 daan na Siteu ba noppi. waaw da koy daan man li may wax man ay nefi di raamal moom loolu néew. man gaa jaar day am ndam man ay nefi di wii rek ay saraxu nangam ak ay nangam ak ay féetu penku non non ba pare nag arène nationale ñoom dafa am lu doy waar du fa nekk loo xam ne xamuñu ko. waa ba tey mbokk internet yi ñu ngi fi waat ci diwaanu yëmbal toogaat ak sëñ Ibrahima waaye sëñ Ibrahima fi ñuy duggaatee yaakaar naa ni mooy waa Alburax jëm nañ bis boo xam ne bis bu am solo ci diggante Siteu la Tarkinda ak ki nga xam ne tey mooy Balla Gaye 2 sëñ Ibrahima lan ngay tegaat ci loxoy mbokk internet yi ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu sëñ Ibrahima kàddu gaa ngoog. xam nga yàlla dafa dogal man wàllu làmb yéen a ma ci wax loo sax mais xam ngeen ne man bëgguma ci wax. dëgg la parce que affaire làmb dafa doy waar te lëndëm na te aussi amul benn mbër bu ma ci ñaanal wala beneen mbër boo xam ne nii fay nga ma mu jaral ma may wax sa làmb. waaye maanaam Siteu laay wax mu def ndànk. moom Siteu man leen dong dama am ñeewantal ci moom waxoon naa leen ko ci combat moom Modou Lo. Siteu instant yi day indi lépp mais ndam biir géew mooy problème am. ndamu biir géew. waaw ndamu biir Siteu day indi lépp mais ndamal biir géew mooy problème am. mooy problème am na ko def te bii paa nag xam bee paas ne woon naa ne waru woon déplacé open press bi di ko yóbbu januar. waxoon nga ñu ko de. xam naa leen ko de roxaanam mu ngi biir jàmm gën waaye beneen bi ci topp mooy Siteu combat moog Balla Gaye li ca nar a xew moo garaw. lan moo ca nar a xew sëñ Ibrahima. waaw bëre ba pare naan lan moo xew fan laa nekk nii. nga ni Siteu doomu Janwaa gi dana bëre Balla Gaye numéro 2 ba pare lan moo xew. man lépp lu may wax damay bëgg nga téyewaat vidéo bi di nga fi ñëwaat Siteu dina bëre Balla Gaye ba pare naan lan moo xew ba Siteu est-ce que duñ ko dóor mu daanu. laa ilaha illallah. waaw dinañ ko dóor maanaam daa xam nga ne Tapha Tine moo koy tane ci Balla Gaye Tapha Tine koy gën a rafet jël. nga ni sëñ Ibrahima. Tapha Tine mooy gën a. Siteu Tapha Tine mooy gën a rafet la jël. waaw. ci diggante moog Balla Gaye. moo koy gën a rafet la jël foofu parce que Siteu fii may wax ak yow nii ñoom dañ koo jékko ba pare dóor ko jël. dina ñëw nag dina bàkku dina yuuxu signature bi dina ko yëngal dina def li muy def dina duy stade bi waaye day ñàkk làmb ji de waaye nag billahi bu ma seesee daan Balla Gaye. laa ilaha illallah. Sëriñ Babacar nga ni sëñ Ibrahima fi mu toll nii Siteu dañ koo jékku ci ci côté yëpp mais bu la seetsee dina am ndam ci kaw ki nga xam ne tey mooy Balla Gaye numéro 2. moom secret bu ndaw war a daan Balla Gaye dag may laaj Balla Gaye contre Boy Niang. sëñ Ibrahima Balla Gaye 2 contre Boy Niang ban secret la Boy Niang numéro 2 jëfandikoo ba am ndam ci kaw Balla Gaye. daa am lu ma ci liggéeyaat ci combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. lan Habib mu ngi may dégg. lan nga ca liggéey sëñ Ibrahima ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye 2 ba foqati ndam la ca loxoy Balla Gaye 2 sëñ Ibrahima dikkal ma ci. waaw loolu noonu man yàlla dafa dogal Boy Niang 2 dama ko bëgg. te dafa nekk sama xol. te aussi dama gisoon ñu koy sot yoo xam ne la ma doon saraxe maa ngi ko doon saraxe ci digg àll bi. la ilaha illallah. li gën a garaaw maa ngi toog ci biir stade bi jàkkaarloo ci huitième gaab di def li may def contre mook Boy Niang. ba pare jour boobu li ko perte loolu lamb ji mooy sacrifice bi mu def. ay bopp mala. moom Balla Gaye numéro 2. ay bopp mala yi nekkoon ci biir stade bi ñu bëri gisoon nañ ko fa. te dafa am loo xam ne Balla Gaye maanaam dafa am lu koy xeex derrière ba léegi mais yooyu yëpp dañ na mais lamb ji nii moog Siteu bii nii Siteu bu yóbboo mu waaj bu yóbboo mu xooli leen. Siteu faaw mu waaj. faaw mu waaj de ndax fii may wax ak yow nii lamb ji ñëwagul nag waaye bu jegesee bu ngeen ñëwee wax leen leer mais fii may wax ak yow buñ ko bëree woon suba Balla Gaye jumloo ko. da koy duma da koy daan dinañ ko dóor te du fayu. nga ni fii bu fekkoon ni lamb ji suba la Balla Gaye 2 daan na Siteu ba noppi. waaw da koy daan man li may wax man ay nefi di raamal moom loolu néew. man gaa jaar day am ndam man ay nefi di wii rek ay saraxu nangam ak ay féetu penku non non ba pare nag arène nationale ñoom dafa am lu doy waar du fa nekk loo xam ne xamuñu ko nee naa buñ dugg see ci porte bi nañ may mettre côté droite bi. laa ilaha illallah. dafa am rawaxaan yu garaaw. nga ni sëñ Ibrahima arène nationale buñ dugg see ci porte bi nga xam ne mooy porte centrale bi mbëri di duggee nañ la moytul côté droite bi. côté droite bi nañ ma ko moytul stade dama faa xam lu bari wallahi lazim dama stade arène nationale billahi wallahi li ma fa xam min def xamu fa Siteu na fonkaat ay mbokkam bu baax ñu defaraatal ko ngemb su ko deful jour lamb ji dina bëri ba pare di mu gën na fay dégg mbër dina bëri ba pare naan lu xew du xam luy xew
waaw dina fi am bu baax a baax. bëre ba pare naan lan moo xew. lan moo xew parce que instant fii may wax ak yow nii Siteu dañ koo commencé a tojal te li koy daan biir jàmm gën lay dugg na moytu bu baax. nga ni Siteu fi mu toll nii dañ koo commencé tojal te li nga xam ne tey mooy daan Siteu jàmm gën lañ koy dugal. Siteu bu doon maay moom du ma génn Ndakaaru lamb ji yëpp damay yónnee ñu may indil. gën a bañ moom muy jéggi di uti gàllaaj. te lamb ji paas dama na la woon Siteu waru woon déplacé open press waxoon naa la ko. waxoon nga ma ko de. man la lamb ji day sonal boppam waaye mën na indi lépp mën na indi bàkku mën na indi tuus mais ndam li parcelle la jëm roi bi. wallaay waxoon nga ma ko. mën na xaja mën na ñaa la lu ne mën na ci am waaye du gisuma mu indi ndam moom daal man dama kaa ñeewantal te wallaay lesim bëgg naa ko jàppale. nga ni Siteu da ngaa am ñeewantal ci moom bëgg nga koo jàppale. moo ma gën a jege jàmm gën si kàmbaaw yëmbal. kuy waale yaan daa fekk sa dëkk tëggul. dëgg la ci kàttanu yàlla. loolu daal laa xëy mu gën a def attention yor man ndam yàlla yor ndam waaye fii may wax ak yow nii. ah bu jugul ci boppam dina ñëw ba làmb ji bëreet doo xam ne xew de. waa sëñ Ibrahima dañoo gis Balla Gaye numéro 2 ci côté mystique bi nga xam ne nee nga am na ko ndax Balla Gaye numéro 2 ci côté mystique pourcentage am ci côté mystique ak bu Sa Thiès ndax ñoo bokk fi ñuy roote wala. non Balla Gaye ak Sa Thiès moom dañoo am différence bu bari. li tax ñu am différence sëñ Ibrahima. maanaam Balla Gaye li muy nangu ci wàllu mystique bu ñuul Sa Thiès bu ñu ko santee day bañ. waaw Sa Thiès ni nga koy gisee nii nag Sa Thiès soriwul Modou Lo ci wàllu iman de. nga ni ma sëñ Ibrahima. waaw soriwul Modou Lo Sa Thiès am na gàllaaj ñu ko doon utiliser dëgg bu ko doon nangu kon ba léegi doon na roi des arènes mais du ko nangu looloo ko sonal. nga ni sëñ Ibrahima li ñuy digal Balla Gaye numéro 2 mu koy def ci mystique. buñ ko digalee Sa Thiès daf koy bañ. li ñuy proposé Balla Gaye bis buñ ko proposé Sa Thiès ku mu jàpp Sa Thiès daa waroon daan Eumeu Sène. waaye dañ ko proposé ba ñu proposé Eumeu Sène mu nangu làmb daf lay jaral. laa ilaha illallah. moo tax mbëru Grand Yoff bi xaw a danger tuuti. moom Zarko. waaw Zarko looloo waral mu xaw a danger parce que Zarko façon gàllaaj yi muy yor sawu mbaam yooyu mu nga sawu mbaam bis boo demoon ñu sang la ku gën a aay ci àdduna bu ñu ko xëppoo lépp la sëriñ ngemboon day yàqu secret ba. sawu mbaam mel ni mi. waaw waxuma mbëri nag xam ko di jël sawu mbaam di ko xëppaate waaye boo fekkoon ku ñu liggéey laa la wax ku ñu liggéey ba mu yàqu nga sangoo ko sawu mbaam lépp luñ ko defoon day yàqu. loolu dem di sangatu fenn ay reenu nangam ne bu dee kooku yaramam nangu na ko ne jël sawu mbaam xëppoo ko laax lépp day dañ man maa la ko wax. li ma la wax kay lu leer naa ñëw. nga ni sëñ Ibrahima bu fekkee ni koo xam ne dañ ko liggéey ba mu yàqu. mbërëg lu mu mënta doon mbërëg lu mu mënti doon. bu sangoo sawu mbaam mi lépp lu nekkoon ci moom day dañ. lépp day dañ moo xam kuñ daaj ci guy la moo xam kuñ def ci armée la moo xam kuñ sëf fëpp la sawu mbaam secret ci nekk. ndax sëñ Ibrahima lamb boo ci xasee nekk côté plan bu ne da nga kaa war a maîtriser waroo bàyyi benn détail ci côté mystique. instant yii lamb ji boo xoolee ñaari ceddo ñoo fi nekk. muy kan ak kan. Ama Baldé ak Zarko rek ñoo fi ay ceddo. nga ni sëñ Ibrahima lamb ji ñaar ceddo kase fi nekk guddi yi muy Ama Baldé ak Zarko. ki leen féete ginnaaw muy Dour Sané te bàyyiwuñ ko xel. Dour Sané. mu ngi ñëw ci ginnaaw te kooku mbaa xam nga ne fii Dour Sané dina bëri combat royal day yàgg. moom Doudou Sané. waaw révélation la ngeen téye ko Dour Sané dina yegg ci bëri combat royal mais du léegi ci kanam nag. waaye nag naa la xam benn affaire Ama Baldé ak Zarko ñoom rek ñoo fi ceddoo lamb ji ñoom la sëriñ sañ a wax dara ñu def ko te problème bi mooy liñ leen di proposé la ñuy nangu gàllaaj bu ñuul kukku ba ci Pokola Baldé mi noonu la mel. dañ leen di proposé waaw. Pokola fii kii képp kuy bëri ak moom yow nga xam ne yaa ngi ci suuf ak ku mën a doon nag. waaw guddi yi ñu toll nii ñi jël avance am yëpp bu yóbboo ñu préparé xam ne dañuy tëdd. waaw Diène Kaïré moom Pokola da ngaa daan bu yàgg door ko jël daa juum. nga di sëñ Ibrahima Diène Kaïré Pokola ko daan ba suuf ko jël. xanaa xam ne Diène Kaïré bu doon may moom damay dem nekk leneen nekk Ibaar wala leneen wallahi lesim yorul ji koy mbër. Diène Kaïré dafa sell bu mu ëpp. Diène Kaïré du nangu def lu ñuul looloo ko sonal. waa 2021 xam nga tey Diène Kaïré dafa doon loo xam ne ni ndeysaan papaam dafa mel ni ko desee doon magum làmb parce que man mënu maa gëm yow nga ñëw ubbi làmb sa doom ñëw di am yenn jafe-jafe yi góoma loolu noonu mbër da ngay mel ni dubalees maa nga mel ni Fallaye Baldé nga teg say doom fu leer nañ waaye problème bi mooy ñoom dañoo làmb bu fekkee da ngaa yor ji koy français bu yóbboo nga dem toogi làmb ji ay affaire gàllaaj yu ñuul la ay affaire mbir yu ñuul la waaye fii may wax ak yow Ama Baldé Zarko ku leen gën a doon ceddo ci làmb ji yàlla bind ko ku ci dajak ñoom moom bu yóbboo nga pare mën nga bëri ba pare doo xam li xew ah Balla Gaye moom di ceddo moom suufi siine la suufi siine mooy li gën a garaaw ceddo. li gën a garaaw ceddo moom la Balla Gaye. waaw ñoom suufi siine la suufi siine loolu kenn mënu koo xam loolu moom baatin bu wér dëgg la ci wàllu pël. waaw Siteu moom
Siteu ba yow ma waaj ay mbokam ne Siteu gàllaaj yi ma gis muy utiliser yi daanul Balla Gaye de ndax ak ni ko waa Januar gunge. Januar ak waa Joal ak na ko ñëpp gunge Siteu bu bëreeg Balla Gaye laa la wax te man laa mujjee sax naan naa la xam benn affaire bu dee am na bu gënee jege si daal naa ñëw ñu wax leen parce que xam rek dama ci gis ay mbir yi arrière quoi lamb jooju moom daa xaw la parce que Balla Gaye saa soo yeewoo day gën a jekku Siteu saa soo yeewoo day gën a jege Siteu waaw Siteu moom wax dëgg yàlla ñoom Balla Gaye dañoo xool parce que bu njëkk ba ñoom ñaa xam nga naroon nañ bëri mais buñ bëri woon boobu noonu Siteu da koy dóor mu daanu bu njëkkoon bëri Siteu da koy dóor mu daanu parce que avant mu jël Modou Lo Siteu da koy dóor mu daanu parce que dafa jekkoon dañoo xool baaxul parce que Balla Gaye dafa tenté loolu ci combat Boy Niang arrièreaat jël ko te Boy Niang rek def nañ ko fu mu koy def ba pare waaye Siteu dafa bàyyiwaat yoonu Balla Gaye daa yaakaar du bëriwaat ak moom moo tax mu teggi foofu